Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk julit yi, mbokk talib yi, ñi ngi leen di nuyu di leen ziaré. Di ñaan suñu borom di ñu defal jamm fu ñu mëna nekk. Suñu hikma bi nak tay day wax ne tadmiru insanin qad yastaghriqu daqiqatan wal i'jabu bi insanin qad yastaghriqu sa'atan wa mahabbatu insanin qad yastaghriqu ayyama. Walakinna musamahata insanin ala jurhin sababahu lana qad yastakhraq umran bi akmali wa rubbama la yumha. Hakim bi neena détruire nit yaqa dina ben minute kessa manes nako ci def, waye tamit gis nit def lula yem ba nga sop ko wala nga am ci mom ak ci fel ak mbeugel lo tamit ben une heure temps rek man nako ben waxtu. Bëgg ni deug deug bëgg ko bëgg gu dugg ci sa xol mën na am ay fan ngay am ak mom diko dogo mëna def, waye bu dé bal nit nak bal ko ci gañ gañ bo xam defoon nañu ko ci wax wala jëf, mom dess na tok danaka ak dundug lëm bala ngay mëna am courage def ko, ndax ki la def lu mel nonu li tax bal ko mëna yeex moy da ngay ragal toujours né fa ngeen jaaroon ba ngeen xamante li ngeen séq yaakaaroon naa ne lii duma ko def. Bi nga yegsee ci jëf ji ci boppam di ko jàngat nangam jim ma def nangam, bu lool jaale na ngay door a xool nag est ce que suma ko baalee duma defaat nangam ëllëg. Temps bu yàgg boobu ngay jël ci seetluwaat ko ak jàngataat ko mooy waral mu ne baale moom mën naa jël dunduk lëmm ñuy xalaat dañuy baal wala duñ baal. Waa lim wax nag dëgg la xaaxida la, waaye dajul kapp. Am na ñoo xam ne ci saasi rek bu la nit ki tooñee ci saasi mën nga koo daal di baal ci saasi, ndax doo jàpp mukk ne toujours nit ki lii mu def bon na tax mu def ko, te bu ko buñ ko baalee da koy defaat. Bu dee xol bu rafet nga am da ngay jàpp ne njuumtee tax mu def ko, te soo ko baalee loolu dana tax mu rus ba doot ko defati. Waa nit ku ne nag dafa wijhatu nazar bu muy xoole mbir yi, mooy wet gu muy xoole mbir yi, te loolu mu ngi reflété wu ci jikkoy boppam moom. Nit ku ne jikko ji nga am moo lay may bu dara xewee nga gise ko gisiin bi nga xam ne moo dëppoog sa jikko. Boo dee nit ku baax ku lewet ku ñàkki jafe-jafe ci la nit ki tooñe ci saasi mën nga ko faa baale ci saasa, waaye boo dee nit ku weex ku naqari deret ku tàng diine bu la nit ki tooñee balaa ñoo wax ba nga baal ko ñi wax danañ sonn temps ba ngay jël dana yàgg nga di ko doog a mën a baal. Kon loolu rek lañu xikma bi doon fàttali ne rek manam daal yàq nit yomb na lool, yéem nit it yomb na, sopp nit it yomb na, waaye baal nit nag moo jafe, mooy aajo temps mooy aajo itam xalaat bu baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jéggalu. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.